ramadan ak jëf ju baax njëkkalante ci jëf ju baax ramadan ak fraternité ak mbokkoo ak bëggante ak cofeel ramadan ak dimbalante ak taawun imam ku wax weeru koor wax ndimbal ku wax weeru koor wax jàppalante imam allahu akbar weeru koor weeru yërmande weeru koor weeru jàppalante ndax comme ni ko imam di faral di waxee di ñu rappeler mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni aljanna kenn du fa dugg rek ndax mu ngoog julli na wala woor na faw mu def loolu waaye ànd ak nag yërmande borom bi subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf ñi ngeen di dundal seeni mbokk même bu dee sax duñu ay jullit ay yéefar sax l'islam da la na nga def lu baax jëme ci ñoom rawatina nag bu dee ay jullit lañ rawatina bu dee say mbokk lañ mais rawatina bu dee weeru koor nag ñëw nag nga xamante ni début bi ba fin ba daf ñuy fàttali mooy mission boobu noonu kon imam loolu am solo la am na solo mais imam beneen mbir bi ci am solo xam nga mooy la ibnu abbas dafay nettali mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor jamono bi ko jibril di seet si di ko rencontré yoon sansam dafay tabe baax lool nee na mooy gën a tabe sax ngelaw bi indi taw tellement pour wan leen yoon san du mu meloon ci wàllu baax mu feddali wax ibnu abbas mu ne afdalu sadaqa sadaqatu ramadan imam sarax bi gën doomu aadama di ko def mooy sarax bi mu def ci weeru koor mais imam loolu imam mais imam loolu lu rëy la mooy weeru koor weeru sarax weeru koor weeru jëf ju baax moo tax ku dellu ci jàngalinu mooy que ni nitu yàlla yu jiitu ñi tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram ak ñi topp seen ginnaaw ñëpp ci jëf ju baax da ngay gis dañ doon njëkkalante mooy lan mooy ci def lu baax di nga ci daan gis imam ñoo xamante ni weeru koor bu ñëwaan mais dañuy métamorphosé wu da nga naan mais kii raw na ma ndax lan mooy que ni lépp lu mu am rek mooy da koy bokk ak nit ñi day bokk ak nit ñi waaye lan mooy que ni surtout sa jikko nekkul rek li ngay jox nit ki mooy sa comportement imam comment peut être musulman et être radin à la fois nag nga mën a nekkee jullit ba pare soxor c'est incompatible nekk jullit soxor nekk jullit yéene nit ñi lu bon waaye jullit ADN jullit mooy lan mooy lu yàlla wax imam ya ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun def leen lu baax ndax ngeen mën a texe àdduna ak àllaaxira binaa bi mu njëkkee julli leen rukkoo leen sujjóot leen mais xool lam ci teg def leen lu baax mais imam beneen mbir bi ci am solo mooy weeru koor a ngi nii nga wóor ba ngoon nga gis doomu aadama boo xam ne xam nga ne yaa ko tane nga woo ko ci fi kenn yëgul nga yëkkati alal bu mot sëkk ne ko am demal soo demee nga dogoo li wala nga woo nit ba mu ñëw nga togg yu rafet nga jox ko mu lekk ba suur ba manti xool ñoo san duñ ci wax imam képp koo xam ne da nga woor nga jox ko mu lekk ba suur mu naan ba mandi tiyaaba bi mu am yàlla du ko dindi de yàlla dina ko bindal tiyaaba moom ba pare jëlaat tiyaaba boobu tamit joxaat la ko boole ko ak yow li nga am mais imam li suñ ko xamoon ay moom mais imam li nga wax lu am solo la mooy yow boo wooree nit woor nga may ko mu ndogu yow am nga tiyaaba sa tiyaaba boobu ba pare yàlla tamit maya joxaat la tiyaaba bu toll ni kooku noonu nga jox mu lekk te wàññul dara ci tiyaaba moom allahu akbar moo tax imam man dafa am loolu dama ko gëm mooy que ne ñun nañ jàngaat histoire sahaaba imam xoola xale Yarmuk bi saxaaba yi demee Yarmuk di fa xeex tellement ni ñu bëggante woon ku nekk yéene sa morom li raw li nga yéene sa bopp ki nga moom mooy Xaaris ibnu Hisham ñu jam ko mu daanu mu soxla ndox mu ne may leen ma ndox ma naan bi ñu jëlee ndox daw di ko jox xam nga ndox day am xet surtout jamonoy tàngaay am benn odeur naka de jamono jooju automatiquement ki nga xam ne moom mooy Ikrama ibn Abi Jahlin moom tam daanu na bi mu gisee ndeysaan Xaaris di wax ndox gaa yi du ko indil ndox mi rek Ikrama yuux ne man soxla naa ndox mele ma ndox Xaaris fàtte na boppam mu ne jël leen ndox mi dem jox Ikrama
biñ demee di ko jox Ikrima automatiquement Ayyash ibn Abi Rabia moom tam fekk daanu na Ayyash ndeysaan woote ne man tam bëgg naa ndox meleen ma ndox ndeysaan ki nga xam ne moom mooy Ikrima mu ne bu leen ma jox ndox mi demee nga jox ko Ayyash moo ko gën a soxla fi ñuy daw di dem di ko jox Ayyash pour mu naan Ayyash fekk génn àdduna ñuy daw di delluwaat ki moom mooy Xaaris fekk génn àdduna ñuy dem di delluwaat ci Ikrima fekk génn àdduna ñoom ñett ñëpp wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Allah imam loolu yéeme na. imam xissa yi li nga wax lu am solo imam mooy jàng dundinu saxaaba yi radiallahu anhum. mais imam man beneen point bu ci am solo mooy histoire yi ñu xam ko waaye ñun nan lañ ci mel en fait. est-ce que dañ koy dégg rek waaye yow boo delloo sa biir kër di nga lekk ba suur sa voisin xam nga ni dafa xiif. wala imam li nga wax mooy dimbali. waaye ngay dimbali mais koo jox ñëpp xam ni jox nga ko. wallahi amul sutura. subhanallah imam amul sutura. nga joxe mais foo dem di wax diw de maa ko may diw de maa koy dimbali. amuñu dara loolu est-ce que tiyaaba am nga ko ci. déedéet te lu ci yéeme imam yow sansala moo ngi nettali ci hadisul qudsi moo ne nit ki dina génn àdduna jàkkaarloog borom bi ne ko mere naa la mi ne ko yàlla tax nga mere